الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيغي سانت بروم سبحانه وتعالى دي جولي ko salmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di dellusiwaat suñu jotaa ak yéen ci lenn ci ndénkaane yi jëm ci jàngalekat gi nekk ci géew ak alquran ci daara ji. ñu demoon ba toll ci tomb ak ñaareel bi nga xam ne mooy tomb bi nga xam ne day wax ci lenn ci ay règle ak ay jaaruwaay yoo xamante ne bi mënees na cee yaree xale bi ñu jagleel ko jàngalekat bi. foofu lañ tolloon ci tomb ak ñaar fukk ak ñett war a tàmbale tey ci ñaar fukk ak ñeent. tomb ak ñaar fukk ak ñeent professeur Sidi Yaxya Kunta nee na ihrus ala tahsini alaqatika bi talaamidika. mu ne na nga yittewoo lool ci defar rafetal relation bi nga xam ne moo dox sa diggante ak diggante élèves yi. relation jàngalekat ak élève am dafa war a ratax, dafa war a rafet. wa tuhabbibuhum fiika wa targhibihim fi hifdi kitaabillahi. war nga bëggloo leen sa bopp nga xam ni dangay nekk seen modèle, dangay nekk koo xamante ni dañ koy teg seen kanam. ni nga bëggee taalibe bu xereñ, taalibe bu jonge ci jàng alquran, bu ko war a jox alquran gëddam, noonu la taalibe bi tamit bëggee jàngalekat bu xereñ, jàngalekat boo xam ne tamit day jox yi tamit xalqa bi gëddam. waxtu boo joxee xalqa bi gëddam rek ci la jàngkat bi, taalibe bi moom tamit di la fonk, di la sopp. comme sëñ Taaha Ñang nga xam ni lu mel noonu la liggéey ak ay taalibeem nga xam ne dañ koo naw ba nga xam ne boo doon juum sax, boo juumoon sax dañ naan la déedéet, waaw sama sëriñ juumul, yow mi yaa mënut lii nuñ koy waxee wala nuñ koy defee. kon naw googu noonu yow yaa koy jëmbat ci xale yi. ala tahsina alaqatika bi talaamidika wa tuhabbibuhum fiika wa targhibihim fi hifdi kitaabillah. nga soññ leen ci mokkal téere yàlla bi bil xawaafiz wal jawaiz wal kalaami tayyib. nga soññe leen ci loolu pour ñu mokkal alquran bi ci di leen ci xiir, waaye di leen tegal yi tamit ay raw gàddu, di leen tegal ay raw gàddu, di leen tegal ay neexal, waaye boole ko kàddu yu neex, yu rafet, yu baax, yoo xamante ni bi dana tax xale bi am fullaak fayda, gën laa bëgg mokkal alquran sax. kon yii ay tomb la yoo xamante ni waxtu boo ci gañee, boo ko tatbiqee, jëfal ko, yow sa xalqa doo am problème abadan. waaw fexeel waxtu boo demee ba war a jël taalib pour nga war a tàmbaleek moom nuñ koy waxee dars bi, fexeel ba jox ko al xawaafis comme ni ko docteur Ali Gaye di waxee xafidahullah. nga xam ni fexeel ba soññ xale bi, motiver ko, jox leen ay kàddu yoo xamante ne bi ndax di ngeen mokkal seen dars, ndax pare ngeen pour mokkal dars bi tey. balaa ñu tàmbali ci xalqa bi ku nekk na xool boppam koo xamante ne bi nar ngaa jàng rek aywa. waaw jar na sax nga leen jóg leen taxaw, yëkkati leen seen loxo, wàccee leen ko, toog leen ferenkulaaye leen bu baax, jàkkaarloo leen téere bi, téye leen seen téere wala téye leen seen àlluwa, moo xam looy jumtuwaay boo jàngale. ku bugg a mokkal nii ngay def ak nii ak nii ak nii, ndax pare ngeen ba ñëpp na pare ngeen leen bismillah. kon wal kalaamu tayyib ak wax ju neex, waaw
wax ju neex. xale bi def dara nga woo ko mu ñëw ne ko yow kat ndekete jàmbaar nga, yow kat man li ma la tàgg ci kanamu xale yi ndekete yeeyoo nga lu ko ëpp. yow de alquran bi moom na la wóor na fi mu nekk ni moom mokk na yow kay jàmbaar nga. waaw gis nga ko mokkal alquran léegi lii la ko yàlla dégg. ku noonu alquran néeg nii wax ko wax yu neex yoo xamante ne moom ci boppam bu balaa mu fay jógee danaan géej mokkal alquran tey. kon loolu na ko jàngalekat bi bàyyi xel. kon ñaar fukkeel bi ak juróom, li takun qudwatan salihatan li talaamizaki fi fi'li alxayrat wal ikthaari min altaat. waaye fexeel ba nga nekk roy waaye bu rafet bu baax ci xale yi, ci taalibe yi. nekkal koo xamante ne bi kuy jëf lu baax nga, waaye kuy bëril ay topp borom bi subhanahu wa taala ay jaamu yàlla. bërilal jaamu yàlla ak boo ci mën a jekku nag. jaamu yàlla ay xeet yi bëri na. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ma leen diggalee dara def leen ci loo leen mën. daf leen ci loo leen mën, ndax ndigle yi dafa bëri. ku ci nekk ak loo mën. ka mën a julli na julli, ka mën a saraxe na saraxe, ka mën a wax lu baax na wax lu baax, ka mën a jokki mbokk na jokki mbokk, ka mën a boole diggante ay nit na ko def. kon baax yooyu noonu ak jaamu yàlla yooyu nañ ko gis ci yow. wal muhaafadatu ala al adkaari nabawiya, da nga nekk koo xamante ne dangay sàmm sikkar, rawat na sikkar yi nga xam ne moo jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. wa itibaa'i sunna, da nga nekk koo xamante ne bu la kenn raw ci sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. loo xam ne lii lu yonante bi daan jëf la ak fa mu ko daan jëfee nga góorgóorlu ci sa kem kàttan. wa xafdu sawt, na ngay wàccee sab kàddu. jàngale katab alquran day doon roy waaye na wàcce kàddoom, suufeel kàddoom. yo borom bi nee na inna ankaral aswaati la sawtul xamir. kàddu ya gën a sibu mooy kàddu ŋaax ak mbaam. ndax lan foor ga ca nekk ak day jëm kaw. du mbaam nag lañu ŋàññi, waaye ku dul mbaam ba pare bëgg a jëf ju ni mel kooku lañ ŋàññi. kon na kàddu yi suufee. wàccal say kàddu, bu ko yëkkati ci lu dul aaju. bu mu warta jëm ci taalibe. kàddu gu kawe gi warta jëm ci kàddu gëdd gi. day perturbé taalibe bi, day tax xel mi naaw. te bu am na fu ñuy toll, dafa am foo xamante ne foofu la xale bi toll pour mun a mokkal bu baax. loolu bokk na ci mu dal. moo tax ñun bu ñu fexe woon ba yii nga xam ni yooyu lañ joxe ci ay conseils, nit ki mu maîtriser ko, bu boobaa dina am mokkal bu gaaw. parce que niveau yi nga xam ne moom mooy dal xelu doomu aadama ñetti étape la. benn étape kesel moo ci baax pour mokkal, moom mooy vito. comme ni nga xam ne noonu la ko borom ñu ngi jàngale ci borom xam-xam mu ne marxalatul vito hiya al marxalatul afdal lil xifdi. mooy place bi nga xam ne moo gën a baax pour mokkal, ñu koy tuddee marxalatul vito. ñun dañuy mokkale ci yeneen maraaxil yi, yeneen position yi nga xam ne du position pour mokkal. kon bu ñu ñëwoon ba position mokkal nan la ñuy def? xale bi day tiit fit biir tëf-tëf yi ak loolu yëpp mu mokkalal la bindam, ñëw taril la ko boole ko tëf-tëf gi ak lox gi. kon kooku bu xelam bi daloon ba mu mun a istixdaar li nga xam ne loolu la mokkal, mun a teewlu li mu mokkal taril la ko, kon kooku da ngay gàññe lu bëri. kon kàddu yi kawe yi moom xalqa bi moom ko warta nekk jikkoom jàngalekat. waxuñu nag mun du koy gaara yenn saay, waaye warta nekk jikkoom. wa adamu jaali usluba tahdid wal waid huwa al uslubul amthal li radd ay talaamid. nañ moytu di jël doxali nag tëkku ak mbugal ak tegi daan, jël loolu def ko yoon woo xamante ne bi jàpp na ni mooy li gën ci jàjji xale bi. déedéet, ay gëdd ak boo defee lii ma def la lii, boo bàyyiwul lii dinaa la nangam. loolu
mënta ñàkk waaye buñ ko jël jàpp ni moom mooy yoon wi nga xam ne foofu rek lañ war a mën a jaarale xale bi pour mu baax. déedéet inna allaha yu'ti min al lutfi maa laa yu'ti min al unfi. borom bi subhanahu wa taala dina joxe ci ku nooyaay gi nga nooy mu jox la ci loo xamante ne waa ji dëgër gi mënu koo am. fa inna al qudwata tafaalu maa laa yafaaluhu asharatu duruusi wa nasaih. xanaa xamoo ni toppandoor mën na def loo xamante ni bi mu ñu gis ci yow dara war koo toppandoo mën na def loo xamante ne bi ay fukki dars ak i laaye biir mënu ko def. dañuy wax ni benn royteef junni mën nañ cee jànge. benn royteef foo xamante nit ki da ci teg gëtam junni mën nañ cee jànge. te benn nit junni wax moo koy baaxal. junni wax mooy baaxal benn jëf. di nga wax junni yoon jëf ji répété ko junni yoon pour nit ki mun koo dégg pour mun koo mën a jëfee. waaye bu dee gis la benn geste bi nga def junni nit mën nañ cee jànge. kon xam nga ni jëf ak wax ni ñu wuutee. kon moo tax boo nekkee royuwaay gu rafet googu noonu nga la wóor ne mën nga cee def loo xamante ne bi ay kàddu sax du ko mën a def. essayel li nga bëgg say xale ñu jàng nga nekk ci xalqa bi ne leen jàng leen ak nga bëgg ñu jàng yow sa bopp nga ubbi téere tàmbalee yuuxu. nga seet ñaar yooyu noonu ban moo ci ëpp njëriñ. bis boo demee ba nga xam ne xalqa bi dañoo taayal ñëpp taayal nañ taayal jàkkaarloo la ñoom rek ubbi téere bi rek jël benn xët rek tàmbalee lemmerti. waaw lemmerti rek xaacu rek jëm kaw. léegi tey nga gis gaay wuyu la 25 ihris ala mutabaati talaamidik wa sulukihim wa taamulihim wa xifdihim. amal yitte lool ci topp taalibe bi. waaw topp ko de. toppal xool jikkoom, xoolal jëflanteem, xoolal mokkalam fu mu toll, nu muy mokkale, lan lay mokkal, bind bi kañ la ko mokkal. nga mun a xam xudraatam moom. ndax kii xët bi ma koy jox benn xët bi muy jël par bis wajhu bi muy jël bis bu nekk ndax loolu tuutiwul ci moom. boo doon mutaaba xifzam rek di nga gis ni kii tuuti na ci ñoom. bu fekkee ni li nga koy jox benn xët bi nga ko jox ba nga ko joxee rek ba ngay wane gannaaw balaa ngay dellusi fekk na mën a ko tef kon xam nga ni kooku loolu tuuti na ci moom. waaye boo ko dul topp doo ko xam ay jëflanteem nan la mel ak yi moromam, yan jikko la yor, yan melokaan la yor, yan na moo war a dañ ci moom ak yan yoo xamante ni moom lañ war a gën a suuxat ci moom. loolu boo ko dul topp am ci moom yitte loolu doo ko xam. undur fi asbaabi da'fihim. na nga xool kenn ku nekk ca ñoom lan moo tax mu dellu ginnaaw, lan moo tax mu oyof. wa raa'i al-furuq al-fardiyatu baynahum. nga bàyyi xel tamit kenn ku nekk fan la dooleem ëppee. furuq al-fardiya kenn ku ci nekk am nag dara, am nag mëneef. kenn ku ci nekk nga xool mënteefam fan la ak fan la faible. lan moo nekk ci taalibe bi koo xamante ni loo xamante ni dañ ko war a sotti ci taalibe bale. lan moo nekk ci taalibe bi koo xamante ni dañ ko war a sotti ci taalibe bi. kii lan la gën a mënee loo xamante ni dañ ko ci war a gën a ñaax mu gën ci avancé. kii lan la gën a xereñee loo xamante ni bokkalewu ko kii. loolu yëpp dañ koy bàyyi xel. kon kenn ku ci nekk ñu jox ko gëddam. nit ñi ni ñu mel ci bi ñu nekkee mag kenn ku ci nekk am loo tànn, am foo mënee, am loo mënee. noonu tamit la taalibe yi mel bi ñuy xale. kenn ku ci nekk dafa am foo mënee ak loo mënee ak noo mënee.
am na koo xamante ne bi buy jàng fi mu nekk nii pour mu mokkal bu jógoon doon baagante léegi tey mu mokkal loolu ci ay nu ñu ko waxee méthode mokkal la méthode mokkal la donte loolu du suñu waxtaan ak yéen tey waaye kooku loolu la mën kooku may ko loolu léegi tey mu jox la li nga bëgg. am na ci koo xamante ne bi comme ni mu fi jaaree woon nopp lay déggee nopp lay jàppee may ko nopp sako la yëpp bëri léegi tey mu indi la ko. am na koo xamante ne dafa bugg a ne ko jàkk léegi tey am koo xamante ne dafa sawar bàyyi ko cawar tàngee googu noonu am ko. am na koo xamante ne moom sawarul ndeysaan ku oyof la benn lay doxee day tempu bu ko ci kenn xas noonu la ko yàlla bindee. nangul leen ko ni ko yàlla bindee nu mel nga xam kenn ku ci nekk la mooy seen différence kenn ku nekk nga mën koo sàmmal li nga xam ne loolu la am ci yow loolu la yellool. kon mbokk yi ci tomb boobu nañu taxawandi tey di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko suturaal ñu àdduna ak àllaaxira muccal ñu seytaan taj ñu siraatal mustaqim seen mbokk loon Cheikh Ahmed Sanokho wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.